góor gi ñuy wax Wolof Njaay ah loolu de ba ma si questionné moom ah dina ma xaw a jaaxal tuuti de déedéet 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 dan loolu noonu ah xanaa bi may commencé liggéey fii moom metti woon na lool ndax bi may commencé liggéey fii nii dama sama yaay laa fi àndaloon bi ma fi commencé liggéey xaw ma fi kenn man jundum bu ma wàccoon fee laay dem bu ma gisoon ku ma xam damay daw làqatu yaa ngi dégg ma ne fi ba xamanteeg ñii su ma jëndatee ñëw teg fii nii di jaay loolu bokkoon na si lu ma gën a marqué waaye sant yàlla bu baax. mais léegi moom alhamdulilah. waaw alhamdulilah rabbil alamin waaw min naa bu baax sax parce que léegi ma am fi 19 ans waaw. jaajëf. merci.